Un jour pour toujours, la nuit tomba sur les savants du Rwanda. Un jour pour toujours, les semeurs de vent récoltèrent la tempête sur les champs de l'eau. borom xol bu rafet ku nangu dogal Aline Mbaye Nder Enfant solitaire ak li ko suñu def mu mën a way lool waaye jël grand yi xool ci ñoom ànd ak ñoom bëgg leen di liggéeyam baag si fii ci 30 ans yi moo tax du ko rëccu grand piscine Pullman mi ngi fees dell table yaa ngi fees dell bien mën a Aline Mbaye Nder ñëpp ko namoon ñëpp ko bëgg mu def retrouvaille nag def lu garaaw morceau yi boo déglu da nga naan tey la ko way sa dëgg-dëgg daal surtout Taali Mbay boo bulee lii mu def tey dañ ko koy fay ñëpp a ngi ñëw maa ngi seen képp sa caam muy ñëw noonu mënoo koo ñàkk bañ a laaj sama jigéen bi nga xam ne moo ma taal kii nu ma mel ci réew mi moom la képp sa caam moo ma taal moo ma wone sama xarit bi moo ma wone ñëwul nii képp kii day sama séeri di sama xarit ñu ànd bu rafet mu wane ma fu ne dugal ma fu ne tëngoo ma ba ci kaw ñu gis ma te fay ma ko bor bi te damaa waroon di ko nemmeeku fu mu ne ma fekk ko fa kii mooy Kebs Thiam la princesse yaayu seex yaa ngi nii ci Nder lay laaj te yow da nga bokk ci palmarès su Nder. dafa leer Abdou maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan waxtu wi di la wax ne Nder nag dafa delloosiwaat lu doy waar. ndax nag ku gis 30 ans déjà xam ne Nderu Sénégal la te Sénégal ba mu daj kenn ëpp ko fi talent li muy def mën na ko def na ay preuve am def 30 ans ci musique te amu fi benn woy wu ñaaw ba noppi nag mu ñëw fas daal di dekkalaat am lu mu yeewaat ànd koog la nouvelle génération mu nekk lu doy waar muy 30 ans déjà di album boo xam ne yaakaar naa ne pareegul pour def bruit bi muy def daal Nder dafa bëri talent Abdou dafa bëri talent lool macha allah. bon yow Kebs nga gis nag ma seen Ibou Ndour def ci lim ci def tubaarkàlla def ci yéene Ibou Ndour président Youssou maa jigéen Ndour loolu moom la neex moo ne Ibou jàppal mu rafet def na doon sama yëf loo ci doon sànni. waaw mu nekk Ibou Ndour moom musique sénégalaise daf ko ameel njukkal bu baax a baax ndax nag liggéey rek lay def te boolewul dara ak wax day liggéey lu bari wax lu tuuti Ibou dafa effacé wu ñu bari xamuñu ko sax waaye ku déglu album de haute facture bi nga xam ne moom moo génn nii ci Aline Mbaye de haute facture. waaw album bu doy waar la. arrangement yi da nga jàng déggali non da nga jàng li ngay def da nga ko man macha allah bu ma rey boo dégloo li nga xam ne moom moo di arrangement yi choix wu musiciens yi gis nañu ñoom Sidi Diop Aïda Samb li mu ci way Ndiogu Fama xale yi ñoom Dieyla Guèye Wally Balago Seck ñoom ñëpp indiwaat George nga xam ne ay classique la yoo xam ne dafa dugg ci musique sénégalaise waaw Momo Dieng ndaanaan loolu nga xam ne yaakaar naa ne moom way dafa nekk ci moom daf ko doon ba pare doon ko muy ndaanaan loo xam ne kenn du ko fàtte ndax nag papaam Ndiouga Dieng bu yeewaatoon du defaraat toogaayam macha allah tubaar fakàlla talent bu inee la am Momo Sénégal yi bëgg ko mu ne xale bu yaru mën li muy def waaw donc lii yow kenn day yow da nga mën da ngay def yow nga dugg TFM toj ko tubaar fakàlla macha allah non defoo bruit ndànk sax yow ndaanaan nga kontaan yow daal Kebs rëccuwuma li ma la doon jox micro bi parce que loolu la peuple bi bëgg loolu la public bi bëgg kon nag Prince Art gàcce ngalaama defati ngeen seen manin ci ñàkki ñaan ak xol bu ouvert ak yéene waaye nag nañ dem ba ci kanam nga xam ne lépp dëgg la kon Kebs ñu lay bàyyi nga oui passer l'an qui veut ku xam Nder booy il est chic ba pare li muy woy dafa nekk ci tempo sa dëgg-dëgg daal ma ñëw nag jàkkaarloog Maysa mi nga xam ne c'est un mélomane mais dafa jàpp liggéeyam boole ko caractère ak nangoo liggéey bañ a tàyyi mais mënut a ñàkk a bañ a wax ci soirée bi ak ni soirée bi impact bi mu am Maysa maa ngi lay ziar. ñu ngi lay fay bu baax di nuyu
gan yi ñëw yëpp uyu si Alioune Mbaye Nder xamante ne sunu mag la marqué musique sénégalaise ñu yàgg ko déglu mu bokk aussi si ñuy jàngale donc daanaka wéy na lépp moo tax tey bu ñu seetsee ba suñu bureau yëgal ñu bësam bi invité ñu war nañ ñëw sagal ko ñun ñi ñëpp ñu jógee ba Fatick ñëw taxaw ko jàppale ko. waaw Nder moom daanaka moom day jàngale mais mën naa jàpp daal métier. waaw métier daal Fatick lañ jógee ñoom ñëpp ñu bokk ci ñuy jàppale président Macky Sall. waaw sama xol sedd na. ñëw jàppale Nder nga xamante ne collègue président la depuis PDS donc ñu ñëw jëmal ko waaw def ñun ñëpp jógee ba Fatick taabal boobu ci ginnaaw ci la bokk. donc ñëw rek jàppale Alioune. fi relancer carrière am kon dëgg. jàmm ju bëri rek di nuyu ñi ma àndal yëpp ñu jógee ba Fatick ñëw gunge woon suñu DG Maysa Mayakor Diouf pour fekkee 30 ans de musique gu Alioune Mbaye Nder mu nekk koo xam ne dafa marqué suñu enfance ñun ñëpp. donc tey bu aayee ñu ànd ak DG duñ si def lu dul kontaan ñëw sàggal ko si bësëb bi di si ñaan réussite bu mot sëkk. moom booy xool morsom yëpp marqué nañ ma waaye waaru naa bi aussi boobu. boobu aussi marqué na ma lu bëree bëri. seen table bi ay melomaan rek a ci nekk nga ne lan waaru naa. waaru naa bi marqué na ma lu bëree bëri. waaw Alioune Mbaye Nder moom ñun dañoo màgg fekk musique am quoi. en plus moom il fait une très belle musique boo xamante ne voilà mën na ànd ak génération yëpp quoi. boo gisee ñun ñu nekk ay ndaw ñëw teew fi c'est parce que dañoo sentir suñu bopp si musique bi muy def quoi. donc c'est quelqu'un boo xamante ne franchement à travers sa musique day véhiculer des messages yoo xamante ne c'est message yu am solo yu am solo quoi. donc moo tax ñu ñëw teew fi voilà di ko bëggee te aussi di ko ñaanal yàlla 30 ans yàlla na gën a voilà yàlla na li mu am rek yàlla na ci yokk mu. Alioune Mbaye Nder rek xam nga 30 ans boo ko génnee suñu at li ci des du bëri loolu mooy wane dañ ko yàgg topp depuis ñu doon xale donc bu indaatee 30 ans ay souvenirs yu garaaw la teel a të léegi daf ñu doon ñëw di ñu dëggal tout le temps suñu fosco yi boobu mi ngi nekk ambassadeur de l'école sénégalaise c'est vers les années 2000 maa ngi woon collège mais instant boobu dafa génne woon super coof 2000 la ko génne xam nga ma monté ma wiise boobu rek laa mënoon non c'est la famille de manière générale parce que nag lépp yusu la bu ne woon déet ngari ay sura kumbala beeg boobu kooku bu ne woon déet du am mais xam na ne Alioune Mbaye Nder rakkam la mu jël ko uuf ko boole ko ak Ibou ñu def lu naay si xam nga ne lii cuune nu mënu ko d'abord Alioune Mbaye Nder suñu papa la suñu référence la monument de la musique africaine la maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal jàmm gudd fan ak wér 30 ans yi c'est une fierté ñu fekkee ko léeg-léeg ñu partagé ak moom c'est vraiment une fierté vraiment ñu ngi koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér man nag moom on a très bon rapport yàlla dafa dogal ni moom sama xarit la xam na ni man dama ko fa da koy wax donc man daal li ma mën a wax ci moom daal mooy nit ku ëmb la nit ku baax la xam nga et puis c'est un artiste complet musical et il a compris aussitôt vraiment il a tout compris la musique donc développé na ko ba fi mu toll nii mi ngi doog ay jàmm yàlla defal ko jàmm maa ngi koy gërëm bu baax a baax di wax ni am nañu fierté bokk ak moom 30 ans vraiment xam na li ma mën xam na li ma fort xam na ni aussi bu ko doon déglu la xam na ni aussi bu ko bëgg la donc mos a moom di jox dama ci nekk à l'aise mos a ma leen moom di jox dama ci nekk à l'aise parce que aussi Pape président maa ngi bëgg yàgg tuuti Dakar maa ngi bëgg a def tuuti jéego sama xarit la definitely suma xarit la waaw papa maa ngi lay suivre yaa ngi yëngal dëkk bi I love you so much et reste là you know doxalal li ko war rek la def boo defee li la war rek am li la war li ko war rek la def am li mu war li ko war. waaw man tey xam nga c'est un plaisir parce que tey ñun bi ñu nekk xale dañoo déglu Alioune Mbaye Nder donc tey bu yàlla def ba ñu nekk ay mag mën a fekkee 30 ans c'est un plaisir mooy li ma wax rek plaisir bu mag la parce que li tax plaisir
mag la ñun ay xale lañu woon bi ñu toog di déglu Nder di way yenn way yi mu ñuy neex lool ñu enjoy way yi donc dina ko wax l'autre jour rek bi ñu nekkee studio ma ne ko tey plaisir bi ma am mooy way yi dama ko doon déglu di ko enjoy te yàlla def ba ma mën a bokk ci population bi ngay def donc c'est un plaisir. Et 30 ans de carrière je trouve que c'est normal, c'est très normal parce que tey Nder bu ko déglu mu way c'est un grand monsieur xam ne waykat bi kontaan la booy déglu musique am nga xam ne kii waykat mag la donc vraiment ñu koy ñaanal carrière bi gën a fuul gën a mag gën a jëm kanam incha allah.